asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv xam ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi tolloon fii nag ci ay jikkoom sama iluhu bokk na ci jikkoy alxilmu lawet leçon tey bi tey ci loolu lay wax bismillahi irrahmani irrahim wa amal xilmu lewet bu dee lewet wala ihtimal ak nangoo supporté nangoo muñ wala afu nangoo jéggale ma alxudrit te mën a fayu de wa sabra ak nangoo muñ ala ma yakrahu ci loo xam ne neexu ko waaye muñ na ko fa mimma addaba allahu taala bi bokk na ci li nga xam ne yàlla yar na ci nabihu yonentam sallallahu alayhi wa sallam xaala taala gis nga da ko wax ne ko xuz na nga jëfandiko al afa jéggale wa amur na ngay dégle bil urfi lu baax wa aarif te nga dumooy anil jahilina yëfar yu nitee di dumooyu leen bàyyi leen ci suratul araf wa qad sa'ala laajoon na moom sallallahu alayhi wa sallam jibril an ta'wiliha ne ko waaw borom lii ma wax nii ne ma xuz al afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina maanaa bi lan la fa qaala jibril ne ko yaa muhammadu inna allaha naka yàlla ya'muruka da lay digal ne la an tasila na ngay jokk man xataaka ku la dagg wa tuutee ngay jox man xaramaka ku la xañ wa taafoo ngay jéggal aman zalamaka ku la tooñ wa qaala lahu borom bi ne ko wasbir na nga muñ ala ma asaabaka ci lépp lu la dal inna rabba naka inna zalika naka loolu min azmil umur mi ngi bokk ci mbir yi nga xam ni danga cee war a dogg bu la ci kenn génne ci suratu luqmaan waxaat na ko ne ko wal yaafoo ñoom julit nañuy jégglee wal yasfahoo ñuy baale alaa tuhibbuuna xanaa yéen julit yi bëggu leen an yaxfirallahu lakum yàlla jéggal leen ndax wallahu yàlla xafarun rahimun ci sóorat Noor wa xaala mu waxaat ko wala man sabar giñ naa ni ko muñ wa xafara mu jéggale inna zalika naka noonu la min azmil umur mi ngi bokk ci mbir yi nga xam ne kenn waru cee yox yi kenn waru cee deltu ginnaaw ci sóoratu Soora waxat daafar bari na al axbaaru xabaar yi an ittisaaf yi ci melowoo bu melowoo moom yonent bi melo yu rafet ay jikkoom bi nihayati hazil awsaaf jikko bu ci nekk ne day dem ba jeex tàkk ci sellaay fa ma min xalimin amul kenn ku lewet illa urifat minhu zallatun lu mas nañ koo xamal benn tarxis bu mu def bokk wa xufisat anhu hëfatun ñu gardel ko benn rëcc-rëcc bu dégg nga benn rëcc-rëcc njuumte bu mu def waaye wa nabiyuna suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam laa yazidu moom dolliwul ma ak kasarati isay ànd ak lor yi ko yi muy doon dajal yëpp illa sabar lu dul muñ kese muñ la ko dolli wa ala israfil jahili ak ëppalug yëfar yu nitee di ak ku nitee di ñëw dal ci kaw dolliwu ko illa xilman lu dul lewet xaal wax na aïsatu radiallahu anha nee na maa xuyra mosuñu ñëw tànnaloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tànnaloo ko fi am re ni ñaari mbir xattu benn yoon illa ixtaara lu dul tànn na ay sarafuma bëgg na yomb maalam pour bañ sonal xeetam rek maalam yàkkul isman feeg loola nekkul bàkkaar fa in kaana isman loola bu dee bàkkaar nag kaana abaadi naasi minhu da koy moo ko gën a mën a sori nit ñi loola di bàkkaar da koy sori lool wa ma in taxam mosta mbugal kenn li nafsi pour boppam déedéet illa antum tëhëg dañoo xotti ormatulaay ormay yàlla fa in taxam ko defee dana mbugal dana mbugal lillaahi dana fayul yàllay fayul bi haa ngir loola ñu xotti ormaam wala ma faala bihi al musrikoon ba ko yëfri màkkee defee lañ ko def ma faalu lañ ko def fii uhudin ci uhud wa tuliba minhu ñu sàkku ci moom an yad'u ali mu ñaanal leen musiba xaala xam nga lan la wax allahuma ixfir li qawmi yow borom sama borom yàlla na nga jégal samay nit fa innahum laa ya'lamuun dañoo xamul rek wa hasbuka doy na la fii hadal baabi ci buntu bi maa faaluhu maa musriki Quraysh li nga xam ne jëflante woon na ko ak yéefari Quraysh li mu jëflante ak yéefari Quraysh yi allazina azahu dañ ko yàgg lor wastahza'u bi ñu yàgg ko mokki wa axrajuhu ñu génn ko min diyaarihi ci dëkkam di Makka huwa génn ko wa ashaabuhu génn ay sahabaam su ma qaatalu topp ñu xeex ak moom fu ne wa xarradoo ali ñu daal di soññi
gayrahum ñeneen min musrikil arab ci yéefari arab yi hatta ta maala alayhi jam'uhum mboolem yéefari arab yi kompaloo ko ci xandax ak fu ne su ma lama fataha llaahu alayhi makka ba ko yàlla ubbilee makka xool ma zaada ala an afa defu ludul jéggal leen wa safa mu baal leen wa xaala mu ne leen ma taquloona waaw lan ngeen wax ni anni faa'il bi ko moom laa leen di def tey bi ma leen jekkoo xaala ñu ne ko xayran lu baax rek parce que yow aqun karimun mbokk mu baax nga wa ibnu aqin karim doomu mbokk mu baax nga fa xaala mu ne isa boo dem leen fa antum yéen atul xaw am ngeen liberté wa an anasin jël nañ ci anas mu ne konti nekkoon naa ma nabi ànd ak yonente bi alayhi salaam wa alayhi fekk mi ngi sol burdu benn bu xalisun bu tal xalisul xaasiti kol bi dafa tal fa gis bu daal koy poñi arabin benn sàmm riday ci kol bi ci kolu mbub mi de gis batun benn poñe boo xam ni hatta asar ba mu jeexital xaasitul burdi kolu mbub mi fii safhati honneur ci côté doq bi mu marqué ndeysaan foofu suma xaal topp mu ne ko yaa Muhammad ihmil lii ala ba'iraya hazayni sama ñaari géem na mu ko sëfal min maali laa ci alal yàlla ji alal si inde ko moom nga yore nii fe ne ko laa taxmil lii xoolal sëfaloo ma min maali ka sa alal wala min maali abika sëfaloo ma sa alali bàyyi seetal bi wax bu ñagas waaye fa sakata noppi annabi sallallahu alayhi wa sallam suma xaala mu ne ko topp ne mu ne ko al maalu maalullahi yonent bi ne ko alal ji alalu yàlla la wa anna abduhu man jaamam la suma xaala topp mu ne ko waaw wa yuqaadu min ka yaa arabi yow sàmm bi léegi ma def ni poñ ma sama dox gi futt nii foofu dañ koy fay compte ci yow de waaw léegi ma def nii fa qaala waa ji ne ko laa kenn du ko fay ko ci man mu ne ko li ma lu tax mu ne ko li annaka parce que yow lam tu kaafi doo fay compte bi si at lu bon lu ñu la def nga di ko fay compte ak say at lu bon fa day ko daal day ree moom sallallahu alayhi wa sallam sama am topp mu joxe digal an yox ma ne la ñu sëfal ko ala ba'irin benn giléem bi sha'irin dugub wa ala axir ba ca tamrin tàndarma seet bi jikko bu rafet xaala wax na Aysatu soxna Sayyidina Aysatu radiyallahu anha mu ne maa raytu mosuma gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muntasiran muy fayyu min masdamin ngir tooñaa ngay zolimaha xattu boo xam dañ ko koo tooñ maalam takun hurmatan min maharimillahi taala da fekk nekkul ormay ci li yàlla araamal ndey sa xanaa bu dee moom dama day doxala ci sariya wax ma daraba bi yadihi shay'an musul dóor dara ci loxoom xattu lu mu mënti doon ila ani jihaad xanaa mu daan jihaad kese fi sabilillahi wa ma daraba xaadiman masta dóor da nga surga wala imraatan masta dóor jigéen fa sallallahu taala alayhi yàlla na yàlla dool ci moom xewal wa axarra aynahum seddal xolam bi ittibaa'i muslimina lan ci jullit yëpp topp sunnatahu sunnaam wa amal juud bu dee côté tabe wal karama ak joxe wa saxaw ak nangoo bàyyee wa samahatu ak baale jikko yu lawe di tegtale tabe fa kaana sallallahu alayhi wa sallam la yuwaza fi hadihi al axlaaqi jikko yi kenn mus ci tolloog moom al karimati jikko yu baax wala yu baara kenn mus ci jongante ak moom wasafahu bi haza kullu man arafu képp ku ko xam melal na ko ci jikko yi moom yonent bi alayhi salaam tabi ak joxe rek ak bàyyee ndeysaan ak baale xaala wax na jaabir nee na radiallahu anhu nee na maa su'ila mus ñoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam say andara fa xaala mu naan laa déedéet wa xaala wax na ibnu abbas ne na kaana nekkoon na moom alayhi salaam ajwada naasi bil xayri bu dee joxe rek alal moo ci gënoon tabe nit ñi wa ajwada maa kaana fi sahri ramadana fi mu daan gën a tabee nag mooy weeru koor wa kaana iza laqiyahu jibrilu alayhi salaam bu jibril masaana daje moom ci weeru koor ajwada bil xayri min riihil mursalati mooy gën a tabe pour joxe am la ma am mooy gën a tabe sax ngelaw lu ñu boyal ngelaw lu ñu libéré wa qaalat Xadija sayyidina Xadija suñu yaay Xadija bi ma fii sifati bu muy melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xaatibatin lahu mu jàkkaarloo moom di wax ak moom ne ko innaka taxmilul kalla yow lu diis da nga koy gàddu waaye falal nit ñi wa tuksibul maaduma lépp loo xam ne amu fi woon nga di ko fàgguloo nit ñi xiirtal leen ci mbaax ak góorgóorlu wa xasbuka shahidin doy na la seede fii hadal baab ci buntu bi ma faaluhu maa hawazin ngir hawazin ñu yent bi jëflante ñoom
min raddi sabi ilayha delloo leen mboolem prisonniers yi ñu jàppoon ci ñoom wa ma faaluhu yawma taqsimi sabi keroog ba ñuy séddale dégg nga ne na màng ga min i'ta il mu'allafati qulubuhum yëfër yi nga xam ne dañoo bëgg miinal seen xol islam pour ñu ñemee dugg azimal atit mu jox leen kàddu yu mag a mag ba jaaxal leen wa qad istawfayna zalika fi mawdi'i loolu jot nañ ko leeral keroog ñu bari tuub nañ wa humila ilayhi indiloon nañ ko moom alayhi salaam 90,000 juróom-ñeent fukki junni daw bari wa daahu mu daal di koy sotti ala hasirin ci benn basang wa axasa mu commencé yu xasma di ko séddale fa maa xaama jógul fi mu toog hatta faraxa minha ba mu jeex tàkk wa jaahu daal di dikk ci moom rajulun benn waaye fa saalu daal di koy laaj fa xaal mu ne ko maa indi seen fi mu ne di yoruma dara walakin waaye ibtaa alayhi toogal nga mu ñëndi ko daal fi isa jaani fekk dikk na ci man sey dara xadday naahu ñu joxe ko ba defee nga man ci am fa qaala lahu Omar ibnu Xattaab ne ko maa kallafaka llaahu yàlla sasu la maa laa taqdiru alayhi loo mënul nag kii ne ko aw ma mu dem waaye gis nga fa kariha zalika alayhi salaam loolu ko Omar wax sax di ko naqari bëggul a dégg wax yooyu fa qaala lahu rajulun benn waaye mas na ko wax min al ansaar ne ko yaa rasulullahi anfiq financeel wala taxaf bu ragal min zil arsi borom aras bu ragal iqlaal ak ñàkk di salfatu ba mu kontaan daal di mooñ alayhi salaam wa orifa ñu daal di xam albisru mbégte mi fi wajihi ci kanam wa qaala bi haza umirtu lii lañ ma déggal wal axbaaru xabaar yi nettali bi jóodi ak tabe bakar mi ak nangoo joxe moom alayhi salaam kasiirun bari nañ yëkk fi minha doy na la yow de taalimaka ma zakarnaaw nga xam liñ ci jot a wax nii minha bokk na assujaatu njàmbaar wa ndejtu ak nangoo wallu waatee wallu après mu ñëw wallu la fa kaana alayhi salaam min huma ci dégg njàmbaar ak wallu bil makaani la si la yujhal amoon na ci garaat boo xam ni kenn réeréwu ko xad xadara daana teewe al mawaqif saaba ay opération yu metti yu jafe taxawaay yu jafe wa fara daw alkumaatu jàmbaar yi wala abtaalu ak guerrier yi anhu ñu mënuñoo dëkk loolu xayr marra lu dul benn du ñaar waxoo saabitu moom mu taxaw laa yebrahu buusi wul fi mu taxaw moom muqbil mu dëgmal laa yit bir mais wanewul ginnaaw wala yetazazahu randuwul wama min sujaan amul benn jàmbaar illaa uxsiyat lahu faratun lu dul mas nañ koo konteel benn daw bu mu daw wa xufisat anhu jawlatun wala ñu gardeel ko dégg nga benn njuy bu mu njuy xaw a sori si wax boobu si yonent bi alayhi salaam avancé rek musul arrière wa hasbuka doy na la ma faalu keroog li mu def min fii Hunaynin ñëpp daw moom dawul wa Uhud ak Uhud ma zakarnaahu ci li nga xam ne waxoon nañ ko ci ginnaaw mustawfan ba mu mat sëkk fa qaal wax ne Ibnu Omar maa raaytu musuma gis asjaa ku gën a jàmbaare wala an jada ku gën a mën a walluwaatee wala ajwada ku dàq ku gën a tabe wala arda ku gën a mën a kontaanloo ay nit min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci yonent bi alayhi salaam wa qaala aliyun inna kunna nekkoon nañ istadda bu masaana metti al ba'su guerre bi wax mar xonq alxadaxu uggi ba di ittaqi naa dañuy protéger woo bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañuy daw làqu ci ginnaawam fa ma yakunu ahadun amul kenn aqrabu ilal aduwi min ku koy gën a jege noonu yi amul wala xad raaytu ni gis naa ni man sax bis keroog yow ma badarin keroog badar wa nahnu naloosu bi nabi ñi ngi daw làqu ci yonent bi alayhi salaam wa aqrabuna ilal aduwi moo ñu gën a jege noonu yi wa kaana min asadi naas yawma isin ba'san keroog ni mu doon xeexi amul kenn ku ko xeexe ci ñun wa qaala Anas nee na kaana asja naas ki gënoon jàmbaare ci nit ñi moom mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ahsana naas gënoon a rafet nit ñi jikkoo bind ak yëpp laqad fasi am na bis mu tiit ahlu madina waa madina yëpp laylatin benn guddi fantalaxa daal di dem naasun ay nit xibala sawti seeti kàddu googu buri boobu lan la fa talaqaahu mu dajeeg ñoom alayhi salaam rajan fekk moom dem na ba wàññeeku xam lu xew xat sabaxum jiitu na leen ila sawti ci kàddu googu tiital dëkk bi istabra al xabara mu dem leerlu xabaar bi ala farasin oryin la abi talxata fekk mi nga war benn fasu abo talxata kenn lay taye ko noonu la ko war rek dégg nga wa sayfu jaas ji fi onax yi mi ngi ko wekk ci doqam dem na ba xool li xew wàññee ko daje gaay yi wa huwa yaqul mi ngi wax naan
lan turaaxoo bu leen tiit dara xewul ndeke dem na ba xam kàddu boobu lan moo ko waral sallallahu alayhi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.